ne ci mom la ñepp xey di gis ci mom cheikh abdoulaziz saydara cheikh nasir sar bu neena qala abu abdoulaziz lam salim mustaghfiran min kulli zanbin azali tabarakallah mbokki senegal mbokki europe mbokki aduna li ñepp doon xaar exina lan la mbokki laylatul hamd wa shukru li rabbil hamd wa shukru mbokki fan lay xewé xana fi ci ties fan ci ties xana fi ci jamm gën keur kan cheikh na cheikh abdul aziz aidara yalla yalla yokku leram té tass ñu ci barkem mbokki su ngeen gisé appel bi xamni kilifa gi mo woté mbokki cheikh na mané mi ngi wo aduna yépp mi ngi wo sénégal yépp mi ngi wo kilifa diiné yépp bayiwul kenn bépp kilifa gu ñuy tuddé khalif général fi ci sénégal cheikh na cheikh nama néna mi ngi lay wo di ci wo ali bayt rasulullah c'est tout sayyiduna mohammed yépp mi ngi len ci wo le 4 mai moy ziaru poli waye le 5 bi ci bopam moy jouru gamu gi waye le 6 nak moy ziaru nari bismillah sang bi jerejeuf souleyman diaw ni nga ko waxe nonu la mos di teudé nonu la mos di démé kon nak bokki julit yi bokki talibé yi bokki sénégal ñoo ngi fassiyene waxtaan ak yent bis bi nga xamné tuddu nañ ko légui ngir lan guddik tant la ngir lan guddi lo xamné gi daf ko dakantalé won wayjuram bu teddo bu cheikhna cheikh talibou ya de guddik tant ñeel borom tant yëkëti lépp di ko teg ci loxol ñan jamaatul nasri tariqatul khadija bés boo gis dafa am koo xam ne ki moom lañ koy jaglele cheikh nama nee na président Macky Sall di président de la république du sénégal nee na bés bi mu ngi ko ciy woo cheikh nama nee na ginnaaw ba mu ko yëgale président de la république nee na mu ngi wéy di ko yëgal kan moom Mohamed Boune Abdoulaye Dione di premier ministre du gouvernement nee na mu ngi koy yëgal kan le ministre des forces armées Auguste Sentine ak kan ak le ministre de l'intérieur Aly Ngoye Ndiaye ak ki nga xam ne soppem la nitam la di wëlëreem di le ministre conseiller Youssou Ndour monsieur le gouverneur de la région de Thiès ak kan sunu doom sunu jarbaat di talibé di vice président assemblée nationale di Abdou Mbow ak kan le maire de Thiès Talle Sylla ba tey mbokk yi ñu ngi ci woo monsieur Sirédia Babacar Pascal Dione monsieur Idrissa Seck Mohamed Lamine Massali monsieur Ousmane Sonko ak tous les partis politiques yoo xam ne ñu ngi ci biir Thiès Ange billahi minash shaitani rajim salatu wassalam ala rasulullah ñuy woo nag soxna Marem Faye di soxna président de la république assalamu alaykum ya amtul muslimin hada cheikh bilal rais shabab minat rayhana معيط عامه المسلمين كافه ومعيط بالاخص البيضان يجيوا لهذا النهار للبيضان يعرفوا انه هو عهدهم مع شيخنا الشيخ عبد العزيز والشيخ طالب بوي السلام عليكم ونرى بفلب ان شاء الله ما غود فو اندي موما يتو دي موما دو اندي شيخنا شيخ نعم اي دار خليفه شيخنا الشيخ عبد العزيز خليفه شيخنا الشيخ صعب بو son nani dandam de poton andu won ko kewi hol ko kewi jamma ma ganduda ko jamma nalat allah sallallahu alaihi wasallam ma sheikh na ma dararan no hitande fof ko kamba arti hode woni den hodon gandi jamma ko mo balde tati fulbe be nyande no ga sa nayi me nyande balde nayi me mbokki kan ñoko degando su ngeen degge kaddu yu teddi fi jib yep ngeen xamni rek guddigu reey gogo lañuy xaar Inch'Allah ta'ala, le 5 mai lay doon.